junni ndaw ñoo topp ci suñu ginnaaw ñoo xam ne dañoo dañ ak réer am na ci ñoo xam ay étudiant lañ ay étudiante ay bureaucrate ñu ngi ci lépp a ngi ci biir ñu jàng alxuraan ba mokkal ay sëriñ daara ak ñi nga xam ne dañoo nekk extérieur ndax fédération bi internationale la kenn ku nekk rek di nga feeñal sa yéene fenn fu nekk rek kenn ku ne loo am indi nga ko ñu boole koog li ñu am ñun def ko addi Sëriñ Tuubaa ñun nag man sama alal bopp man dama koo jaayante def ko addi Sëriñ Tuubaa lépp lu ma am rek ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi la jëm mbubb sax boo gisee ma sol ko jàppal ne dañ ko may waaye soxna maa bi sama jënd ko ndax loolu dama ko jaayante bu yàgg sama or laa njëkk a jaay sama ceeno or 700000 def ko jëndee ko café def ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi or dama koo seexlu ci kaw fii ci àdduna dootuma ko laalati ci sama yaram bi macha allah macha allah waa fédération Ahlu Café nag ñu ngi leen di sant bu baax góor ñeeg jigéen dencuñu dara lañ denc lépp luñu am def nañ ko ñoom doxinu Baye Fall la ñuy dox dañuy ñëw def ko ni ko comme Baye Fall yi dafa te bu leen duñ ndogu sax duñ ca jaar bu nit ñi ndogu ñu ngi taxaw buñu paree bala ñoo talee ndog raxas nañ bagage yi ba raxas kër gi ba génn daayira bi nga xam ne tamit ñoom sëñ Modou Mbaye jiite ñi nga xam ñooy débranché sax buñ branché pare di raxas kër gi ko bale ñoom it ñu ngi leen di ñaanal ndax set dafa am solo surtout rawat na kër Sëriñ Tuubaa soo fi nekkee waroo faa bàyyi lenn lu taq te kër gi saa boo fi duggee rek buñ paree ba génn da nga yàq nit mosu fee dugg ndax set ci kaw ba suuf nag waaw macha allah jërëjëf ci yitte ju kaw jooju Sëriñ Fallu kon waaw soxna Mamy Sa xam naa ne bu ñu ñëwaat rek ci liggéeyub Ahlu Café ndax yaakaar naa liggéeyub Ahlu Café yëmul rek ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu def fii ci koor gi donte bii bu mag la ci ndax liggéey bu am solo la loo xamante ni ci diirub ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan yoo xam ne doo jëlal bés bu yàlla sàkk nga mën a génne ndogul am solo jox ko ay doomi aadama ñu koy ndogoo te xàmmewoo ci kii murid la wala kii ci beneen tarixa la bokk maanaam képp kuy jullit képp ku wooroon rek bu ñëwee fi dana ndogu am na si ñoo xam ne sax mën nañ bañ a woor waaye bu waxtu ndogu jotee bu ñëwee fi daañu ndogu te daañu ndogu loo xam ne mën nañ ne am na ci ñoo xam ne bu ñu demoon seen kër duñ ko fa ndogoo ndax jot naa fee ndogu ndax da ngay ndogu sax ba lekk ay fruits loolu am solo la donc ñu bëggoon a xam liggéeyu Ahlu Café Sëriñ Tuubaa yi la rek waaw ci xéwal tijaan yi sax am na tijaan yu bare bari def délégation ak ay xaadir ak ñëpp ñoo fi ndogoo fi dund ak sëñ bi xasida yi ndogoo fi macha allah nga xam ne ñoom xam nañ l'islam ji lépp benn la te Sëriñ Tuubaa nag dafa bari tijaan de am na tijaan yoo xam tijaan yi Sëriñ Tuubaa la xaadir Sëriñ Tuubaa